alhamdulillah wassalaa abada ala allazi bihi lana alhuda abada wassalaatu wassalaamu ala rasulillah seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaatami nabiyina wa imaamil mursalin sayyidil awwalina wal axirina seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi sanin ila yawmi din allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa habibina wa wasilatina ila rabbina Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi amaan mbégte di teewaat ci jotaay bii di mbégte gu yaatu lool waaye wax dëgg yàlla di tàmbali ci sant yàlla sunu boroom moom mi ñu moom te bokkuñu ak kenn. sant yàlla sunu boroom moom mi nga xam ni moo ñu amal ameel ñu te kenn fekk ko ci kon ñu ngi koy sant cant gu amul dayoo. julli ci yentam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ki nga xam ne moom laay wax ni habibina mooy sunu soppe te moom lañ bëgg. dafa am nag li tax ndax la cay topp moo koy leeral. Mawlaana moo di sunu kilifa kon amuñu ku ko ëpp amuñu it ku ko féete kaw moo ne kon Mawlaana muy sunu kilifa habibina di sunu soppe teg ci wasilatina di sunu wasila ci lan illa rabbina ci sunu borom. kooku mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou moom nag mënuñu koo sant ndax ku la defar lu la jomboon mënoo koo sant ba cant nga doy. ndax la boroom xam-xam yi daan junju di ko léebu mu kawe lool ba ñu dem ba jàpp ne ñun lii waruñu koo am dem ba jàpp ne lii jomb nañu ñun duñu ñu koy am maanaam ñu njëkk ña rek ñoo ko war a am moom daf ñu koo jox. wallaay Sëriñ Tuubaa nag moo ñu leeral loolu ndax moo ñu ne bu leen jël mbaax ak ngëneel jagleel ko ñu jiitu kon yéen ngeen perte. waaye nag jaxle woon nañ bañ déggee loolu ndax la gaa yi junju xool nuñ ko mën a amee gisuñu ko te Sëriñ Tuubaa wax nañu ne mën nañ ko am waaye nuñ ko amee jaaxaloon nañu lool. waaye ku tedd ki Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou ci mbax ak sunu borom ak ci séddaleeg wala ci cërëg sëriñam ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul radiyallahu anhum tàllal nañu ko ci mu yomb lool ci ñun nag ndeysaan ak yéen ma daju yaatu ak mbaax gu yaatu daanaka daf ñu koo may. dama koy waxtaan ak Cheikh Moussa joxaane mi lu bari ne li muy jar bu ko Cheikh Moussa jaaye woon ñun duñ ko am. li muy jar bu ko Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou jaayee woon ci prix ba mu doon jar ca ña ko doon am ca bu njëkk kon ñun duñ ko am te moom Cheikh Moussa jox nañu ko ci lu jàppandi lool kon kooku luñ ko mën a fayee amuñu ko. kon ku la jox lu la jomb mënoo koo jox mbaa nga fay mbaa nga sant ko ba mu fay ko kon dañ koy ñaanal suñu borom gërëm ko gërëm liggéeyam dolle ko ay lettre taas ñu ci barkeem
di ñaan xalifaam Seydina Cheikh Aliou Cissé suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool kattanal ko ba naal yi mu naal ci liggéey waajuram bu tedd bi suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. kon ñi ngi santaat yàlla bu baax moom mi ñu may ñu fekk waat bés bii te màggalewaat ko nii nga xam ni noonu la ko gërëme ñu koy santaat di ko dagaanaat mu mayaat nu fekk ko yeneen te màggalaat ko nii mu ko gërëme ba suñu lépp dëppoo ak ngërëmam yàlla na ko yàlla dafa dak sara la ilaha illa bak Cheikh Moussa ñu fas yéene waxtaan nag ci thème bu am solo waaye balaa ñu ñëw ci thème bi Cheikh Ibrahima Diokhané ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan bi am na solo kaddu yi nam daan jaar rek jaarate na fa yàlla barkeel yàlla gërëm yàlla taxaw waaye nag balaa may tàmbali faw ma kalaame la tuuti sa waa ji tey Cheikh Moussa Diokhané li mu fi def laa la bëgg a kalaame Cheikh Mor fekke na ko lu wàllum xéewal jotee daf ñu dàq nañu dem leen ca kër ga waaye indi leen ma juróomi bool loolu la def tey dañu ne yéen dem leen ca kër ga waaye man yónnee leen ma fii juróomi bool waaw pour nee naan dañ daal yéen dem leen ca kër ga yónnee juróomi bool Cheikh Mor fekke na ko kon loolu moom kalaame la bu ma lay kalaame comme ça nga xamee ko noonu kon alhamdulilah rabbil alamin kon ñu fas yéene ñëw ci thème bi muy accomplissement spirituel ñu ne mythe ou réalité maanaam accomplissement spirituel maanaam accomplissement déjà mbir la mooy lan accomplissement mooy réussite léegi accomplissement spirituel la ñuy tàmbale xam ci moom mooy lan kon bu ñu koy tekkee ci wolof dañ naan mooy jeex ci yàlla nit koo xam ne dafa réussir diggante bi ak boromam te ki réussir diggante bi ak boromam mooy ki nga xam ne dafa jeex ci yàlla suñu borom kon loolu la ñu fas yéene waxtaane laaj bi nag mooy ndax lu nekk la wala ndax lu ñuy léeb la rek di ko cax rek ndax yenn saa yi nga dégg waxtaan ak boroom xam-xam wala ku ñu tuddee boroom xam-xam dama naan sax boromam njàng waxtaan ci mu ne la loolu du lu nit mën a am yenn saa yi gaa yi wax la loolu ne la du lu nit mën a am waaye yàlla suñu boroom amalul lu nit mënta am ndax lépp lu nit mënta am suñu boroom wàcce ko ci kaw suuf lépp lu nit warta xam suñu boroom wàcce ko ci kaw suuf kon doomu aadama la fa indi fonk ko lool bëgg ko lool kaweel ko lool tagg ko ay tagg yu baree bari tagg yooyu ma ko tagg yépp nag di ko yëkkati di ko wax ne laqad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil bahri wal barri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa fadalnaahum alaa kasiirin mimmaa xalaqnaa tafdiilan maanaam doomu aadama yi war nañu dafa taxaw seetlu ci kaddu yooyu suñu borom yëkkati dama teral doomu aadama maa ko nootal ci géej gi ak ci jéeri ji maa ko gënal ci lépp fadalnaahum alaa kasiirin dafa ne maa ko gënal ci lépp ba noppi ñëwaat ne mimmaa xalaqnaa tafdiilan li ma bind moo ci gën kon xoolal doomu aadama ni ko suñu borom joxoñee xool ni ko suñu borom joxoñee ndax kon suñu borom wax ko ne yow sama xarit nga dama laa bëgg ndax nee na li ma bind yaa ci maa def yow nga gën ci kon du doomu aadama ci ak njàmbaaram la gënee ci li yàlla bind waaye yàlla nee na ko man maa la gënal maa def nga gën ci lépp lu ma bind maa def nga gën ci kon xoolal bëgg bi suñu borom bëgg doomu aadama xool ni mu ko kaweelee kon ndax amul lu war doomu aadama diggam ak boromam kon loolu mooy lislaam ni ko Cheikh Ibrahima waxee lislaam kon doomu aadama war na ci moom mu jokkoo ak boromam war na ci moom mu jaxasoog boromam war na ci moom mu jeex ci boromam muy te bi ñu war a waxtaane kon nga gis ni doomu aadama da di farata ci moom mu réussir digganteem ak boromam farata la ci moom mu réussir digganteem ak boromam ndax bu sàgganee ba échoué ko rek daanaka dafay perte dundam dafay échoué dundam
kon day am solo mu xam solo si dundam gi am ak solo si sunu boroom solo si mu am ci dundub doomu aadama bi moom ci boppam. ndax ñun dañuy topp àdduna rek accomplissement baax na waaye yi ñu gën a yitteel wala yi ñu gën di topp mooy accomplissement matériel. daanaka ñun jàpp nañ ne rek réussite mooy nga réussir matériellement. da ngay gis sax nga wax yàlla ñu ne la waaye sa yàlla ji ne la may xaalis a xam nga yàlla nga ne waaw ñu ne la kon may ma xaalis wax ko mu may la xaalis mel ni yàlla ak fayam moom xaalis la wala matériel la. te pourtant ki gën ñëpp ki yàlla joxoñ ne moo ma gënal ci ñëpp sayyidina sallallahu alayhi wasallam bàyyiwu fi luñ donn bawu fi luñ donn waa te daaka yaakaar naa ni wala gëm naa ni kawe ci yàlla sayyidina sallallahu alayhi wasallam moo ci féete kaw. te loolu waxoon naa ko fi daaw ruumi ba mu tasee ak Bastami dëggal ba mu tasee Shams Tabriz ruumi ba mu tasee ak Shams Tabriz mu laaj ko ne ko Bastami dafa wax ni Bastami wax na nangam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na nangam mu ne ko ñaar ñooñu ku gën a kawe waaye ca tontu la wax na ko ne carrément de Seydina sallallahu alayhi wasallam moo gën a kawe lu yàlla bind ci nangu ga ci yaatu ga ci attan ga ci yar ga ci teggin yi jox suñu borom. kon ndéem kooku boobu fi dara luñ donn kon bu fekkee ne dañuy natt réussite nit diggam ak boromam ci alal kon moom duñ ko boole ci ñi réussir. te boroom xam-xam yu baari bi ñuy lim ñi nga xam ne ñoo réussir seen digg ak seen borom moom lañ jiital ca kaw ba ci ñi nga xam ne sax duñu ay jullit na ñi nga xam ne sax maanaam ay ate lañ ñoo xam ne ñoom dinañ sax gëmuñu yàlla gëmuñu diine bu ñuy lim ñi nga xam ne maanaam ñoo gën a kawe ci nit ñi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ cay jiital la wax ne la kuñ ko tëkkaleel ndax nañ la muy Lamartine muy Goethe muy ñeneen ak ñeneen te moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàyyi fu luñ doon kon ana réussite digg jaam bi ak boromam lu ca matériel la doon du ca dara yenn saa sax nga jàpp ni sax xanaa ñi gën a dund yàlla sax xanaa ñoom la yàlla gën a bañ a jox àdduna waaw ndax loolu lépp suñu borom daa bëgg nit ki daa bëgg jaamam bi kon jaam bi nga xam daa sax ci di ko jaamu suñu borom dana ko aar dana ko defar ba mu pare mu soog ko jox lenn li te loolu lépp dina ñëw ci li ñuy waxtaan. kon ñu xam ni accomplissement matériel am na accomplissement moral am na accomplissement spirituel it am na accomplissement moral mooy nit ki am àdduna kooku nag àdduna la am jotewul dara ak am yàlla ndax liy àdduna ñu di jàpp ni mooy mbiri ma boo xoolee classement les 10 hommes les plus riches au monde jullit amu ca amul jullit daanaka ñoom sax gëmuñu dara ñu ci bari ay athées lañ rek gëmuñu dara waaw bu fekkee ni classement des 10 hommes les plus riches du monde nee nañ jullit amu ca waaw kon léegi ana réussite matérielle lan la jote ak diine lan la jote ak digg jàmbe ak boromam kon jotewuñu dara bu fekkee ne réussite matérielle ci la ñuy natt mbiri xanaa kon ñooñu ñoom ñoo gën a kawe ci yàlla kon waaye déedéet accomplissement moral am na di lu baax di lu am solo mooy jàmm bi fexe góorgóorlu ba am jikko yu rafet ba nekk référence lu am solo la ñettal ba nag mooy bi gën a am solo bi nga xam ne boo ko amulee sa dund ñàkk nga ko bi accomplissement spirituel jàmm bi jubóog boromam xaritoog boromam dem ba mën a delluwaat ci boromam ba jeexaat ci boromam loolu nag mooy li nga xam ni dafa war jàmm bi
mu nekk nag loo xam ni farata la ci jaam bi ngir mu xam ko, farata la ci jaam bi ngir mu jëf ko, farata la ci jaam bi ngir mu sàkk ko ba am ko. parce que mbégte mu ne nekkul ci alal, mu ne c'est hors de la portée de l'argent, maanaam alal mayewu ko, alal mayewu ko. léegi nag moo koy maye mooy li ñu war a waxtaane muy accomplissement spirituel. moom la nit ki di am du soxlaate dara, moom la nit ki di am du bëggati dara, moom la nit ki di am dootul yëg ne manqué na dara. da nga koy xool di ko ñee te donte yaa ko ëppale saayir boobu ngay jàpp, waaye da nga koy xool di ko ñee. ngir lan? yëg gu mu yëg mbégte moomu muy dund, donte ñàkk na matériel, moom ci àjjana lay dëkk. ndax àjjana mooy ay jeex na te loolu fa yàlla rek la am. fudut yàlla àjjana amu fa, fudut yàlla àjjana amu fa. kon bul buur uti li nga xam ni du la jox li ngay wër, ndax nit ki muy wër boppam képp la. suñu ne boppam nag boroomam la, ndax boroomam moo jeex ci moom ba dootul xàmmeeti boppam ak boroomam ci doxin. kon accomplissement spirituel dafa nekk loo xam ni mënul ñàkk ci dundu doomu aadama, mënul ñàkk ci moom. mooy mu jaam bi réussir diggante ak boroomam, dem ba mën a jeex ci boroomam. loolu mënul ñàkk ci dundu doomu aadama. doomu aadama bu ko ñàkkee rek ñàkk na dundam, ndax loolu mooy dundam si gàttal. ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, bind ma nit ak jinne dudul ngir ñu jaamu ma. kon ndekete dund nit lii tax mu doon dund mooy mu jox ko yàlla. dund nit lii tax mu doon dund, lii tax mu barkeel mooy mu jox ko yàlla. ndax dundug nit sunu boroom moo ko moom, te ba mu la ko joxee dafa am li tax mu jox la ko. kon joxuñu ko ngir ñuy fo, joxuñu ko ngir ñuy ut alal. ñoo ma nag bu kenn ut alal de, waaye nañu ut li ñu fi tax a indi, li ñu fi indi bokk, li ñu fi tax a ñëw dañ ko ut ba noppi. leneen lu ñu utale nag après baax na, waaye li tax ñu ñëw fi mooy réussir suñu digg ak suñu borom, maanaam mën a delluwaat suñu borom boobu. nañu xam ni dund gin ñu jox loolu képp moo ko tax a jóg. te xam ne suñu borom moo gën a yey ci ñun kudut moom, kudut suñu borom rek suñu borom moo gën a yey ci ñun. waajur fort na lool te ma ta fonk lool, waaye yàlla moo gën a yey ci ñun suñuy waajur. kon bu ñu waxee waajur nag kon bàyyeetuñ fa kenn. kon nañ xam ne suñu borom bind ñu ngir ma sàmba, bind ñu ngir ma demba, bind ñu ngir ma paate, waaye daf ñoo bind ngir boppam. te diggante bu ñu mënti defar bu mu mën a doon, defar suñu diggante ak moom moo ko jiitu. ndax bu ñu defaree suñu diggante ak moom suñu lépp gis nga li am solo ci defar sa diggante sa borom mooy sa digg sa borom bu defaroo sa digg say morom day yomba defaru. tekkal ci yàlla nga xool, gis nga boo dundee yàlla te muy dëgg, dund ak jaam yàlla te muy dëgg, loo xam ne daray nit amu ca, da ngay dem ba nit ñi si boppam ñoo lay bëgg te duñu xam li tax. ndax yàllaa tax. gis nga yàlla dafa xereñ lool. te gis nga boo ko nangulee mu tàggat lépp ñu nangul la. Cheikh Moussa waxoon na ko, lii may woote nii bu ma ko jaam ñi bañalee, mu ne sunu borom dana tàggat malaaka yi ñu ñëw nangul ma ko, ñu ñëw wuy si ma. waaye tey nag ñi ko wuy si xamuñu ay nit lañ, xamuñu ay malaaka lañ, xamuñu luñ doon. ndax dana fekk ku mel ni man ku xamul dara doonul dara nekk mandaar yi taxawaalu rek mu ñëw def ci moom ci diir bu gàtt ba tey dañ ko gis di ko naw, di ko gis di ko joxoñ, di ko joxe exemple. kiraama dëgg mooy loolu. kiraama gi dëgg mooy li Cheikh Moussa def. waaye nag da ko donn
da ko doon ca sangam ba daraan jël ab murit bu tilim dof ferut baax mu fóot ko ba mu set sol ko leer toftal ko mboolal boromam. lii la kilifaam nga daan def waaye lu bokk nuroo moo tax Cheikh Moussa moo doon loola ku ko bëgg ku ko bañ nag ndax yàlla moom li muy def tàggu ci ma Samba tàggu ci ma Demba xoolul ne Aliou Sarr kontaan na naa def lii wala mer na ci du ma ko def déedéet li mu war a def rek lay def te sunu borom lu mu def moo gën lu mu defut. kon ñu xam ni defar suñu digg ak sunu borom mooy farata ci lépp lu mu mën a doon ak ci lépp lu ñu mënti dund nañu xam ni defar suñu digg ak sunu borom dara la jiituwu ko ci. te képp ku defar diggam ak boromam réussir na dundam waaye képp ku échec digganteem ak boromam échec na dundam ñàkk na dundam. ndax li tax ñu jox la dund boo ko bàyyi dund nga yàqu na te li tax mu jox ñu dund nag boppam képp a tax ñu bëgg ko ñu fonk ko ñu jaamu ko te bañ ko bokkaale bañ ko yemale kenn mbaa dara lii ay mbir mi. kon nag dox boobu ñu war a dox ba jeex ci yàlla dafa am solo ñu xam ne tamit ni jeex ci yàlla du àgguwaay li to am naan cheminement la maanaam lu nit di jeexal dund la maanaam lu nit dund la bu nit di nekk di ci dox bu dul jeex la kon du loo xam ni day dem ba ne non man àgg naa fii nangam parce que yàlla lu tam Cheikh Moussa dane tàmbaliwut fenn te yemut fenn kon nag lu tàmbaliwut fenn te yemut fenn ku ko bëgg a tënk ana foo koy tënk kon ñoo bëggee tënk kon yaa ko réere moo tax kon ñu xam ni yoon la dox la dox boobu nag buñ ko bëggee def dafa am ñeenti mbir yoo xam ni dafay nekk ay levier ngir mën a actionner dox boobu ndax oto bu waree démarrer dafa am lu ñuy wax levier nga dugal vitesse tant que defuloo ko oto fi mu taxaw rek lay taxaw léegi nag accomplissement spirituel dafa am 4 leviers yoo xam ni moom la jàmm bi di activer pour tàmbali processus bi ndax processus bu du jeex na comme ni ma ko waxee léegi nag ñeenti leviers yooyu bi ci njëkk mooy xam-xam jaam lan la mën a def ci boromam te xamu ko ndax jaam mën na nekk ci lenn lu mu xamul kon gis nga nit lépp lu mu amul xam-xam rek mënu caa def mënu caa dindi su dinaa Aliou mii sama turandoo lii muy def nii xam-xam a tax mu di ko def bu ci amatoon xam-xam du ko def Cheikh Sëriñ mii defu ko ndax amaana xam-xam bi matewu ko kon lépp lu waay di def xam-xam da caa jiitu kon li jiitu ci suñ borom diggante jaam bi ak boromam bu ko waree defar li ci jiitu mooy xam-xam kan lay xam boromam kon sëy bi da wax na ci sànq lu am solo xëy na duñ ci attardé wu waaye dañuy lim rek levier yi nga xam ni moom la jaam bi di actionné pour mën a tàmbali processus boobu kon li ci jiitu mooy xam-xam xam kan boromam faw mu activer levier wu xam-xam faw mu nekk koo xam ne kuy sàkku xam-xam lay doon ñaareel ba mooy lan pratique jëf ñu ne lan al amal donc bépp jëf bu baax boo xam ne bu suñu borom gërëm la jàmbi da na ca ne moo xam jàmm yàlla jëmm la moo xam jàmm yàlla ruux la waaye nay pratiquer ndax pratique booba amal boo mooy amal googo ci la jaam bi tàmbali jóge ci tayal ndax yàlla nit mënta àgg ci moom te tayal ku tayal mënta xam yàlla ku tayal mënta am yàlla ndax yàlla tayal mayewu ko déedéet farlu dëgg koy maye foofu jaam bi tàggat boppam ba tàggoog tayal moo tax ma ne kon ñaareel bi mooy pratique te gis nga pratique daf lay dimbali ci tàggoo ak tayal ndax xool lu mel ne julli yenn saa yi mu fekk la nga jàpp lool waaye ñu ne la bu jotee bàyyil la ngay def te nga dem defi ko
yenn saa yi sedd bii mu sedd lool da nga war a yeeslu nga dem ndox mi sedd lool nga jàpp ci ndox mu sedd mi ñëw taxawal julli xam nga day nuru benn acte bu anodin waaye dafa nekk benn acte bu important li tax mu important mooy maanaam daf laa tàggale ak tayal ndax bi nga toogee amaanaa fi nga toogoon nuggoon na lool féexoon na lool neexoon na lool waaye nga jaayante pour bàyyi loolu lépp ñëw ci ndox mu sedd mi di ci jàpp xam naa ne bu dee Cheikh Moussa la moom du jàpp ci ndox mu sedd ndax moom dañ koy tàngalal ndox moom du jàpp ci ndox mu sedd ima xoolal nga yàq sa wala boog nga déranger sa bopp ci naflaay goo nekkoon bàyyi yite joo nekkoon ñëw jóg def loo xam te ni amaana sax day gën a nuru fitna que noflaay xoolal ni mu la dimbalee ci tàggoo ak tayal ak yeneen nga xam ni pratique maanaam mbooleem jëf yu baax di ko pratiquer da ci daal di am solo ñetteel ba mooy maanaam dañuy wax muhaasaba mooy nit ki di càmbar boppam bara moom la tubaab di wax introspection jaam bi di delluwaat ci boppam jaam bi di càmbar boppam jaam bi di xisaab boppam loolu dafa am solo ndax ka ngay waxal moom da lay wax dëgg te du la yërëm xoolu ci nga bëgg daw ci nga mer waaye dëgg gi mu lay wax mooy dëgg goo buggut a dégg moom la lay wax te di nga ko dégg loolu mooy introspection olof naan ko ruq mën a kan moo tax mu yàgg laaj sa bopp mën a kan càmbaraat sa bopp kon loolu dina tax ba jàmm bi du beew dina tax ba jàmm bi du yëg boppam ndax yëg sa bopp bokk na ci liy xañ nit mu am yàlla léegi nag introspection bii muy muhasaba bii may wax bokk na ci lu lay dimbali ci nga delluwaat ci sa bopp càmbaraat sa bopp gisaat sa oyof delluwaat ci oyof kooku mooy ñetteelu levier bi. quatrième levier bi mooy suxba mooy lan maanaam di jaxasoo ak nit ñu baax di jaxasoo ak nit ñu baax olof danaan su la baax tëwee mu ne àndal ak ñu baax mu ne su la bon tëwee fekkal ñu bon da nga ànd ak ñoom kon suxba dafa am solo parce que nit bu bëggee defaru foo muy takkoo ak ñu defaru moo sëñ Tuubaa doon wax naan defar nit dafa laaj takkoo ndax takkoo bi mooy dimbali nit ki ci mu defaru ndax yow mi nga xam te ne nii xamul jaam bi xamut yàlla bu dee fréquenté ñu xam yàlla bu yàggee nga gis mu tàmbali di am nu muy waxee am nu muy doxee ñoom seen sëriñ ñi waa Sandaga yi xam nañ ci li may wax maanaam gars yi nekkoon ak ñoom di doon waxtaan ak ñoom ci yàlla ñoom dañuy dem ba buñ génnee si di wax ci yàlla te ñoom xamuñ ca dara. mais monsieur nettali benn bés waa joo xam ne daa dugg ci restaurant bi añ ba suur xol bi sedd mu génn rek de kontaan rek yëkkati loxo yi ca kaw ne gis yàlla jërën mbaa de dem safara am ko nga yow daa gis yàlla ma ne gisuma ko de waaye sama gaa yi gis nañ ko te boo ñëwee ci ñoom ñu wan la ko kon nga xool te pourtant xamut yàlla waaye li mu leen di fréquenté ñuy wax ci yàlla dëkkee dégg yàlla tax na daa dem ba commencé wax yàlla commencé ñeme wax yàlla di dem feneen sax di ko fa wax ba buñ ko nee mu ne man gisuma waaye sama gaa yi gis nañ la kaay ma yóbbale ci ñoom dañ la wat maanaam suxba loolu mooy njëriñam maanaam jaxasoog nit ñu baax daf lay dimbali ci baax moo tax ma ne kon 4 leviers yi ki bëgg a tàmbali réussir diggam ak boromam day fexe ba 4 leviers yi mu actionné ko bu ko actionné rek soo ko tàmbali processus bi mënta ñàkk kon bu loolu weesoo
léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne mooy état bi amaana mën naa gudd waaye dañ ko jéem a tënk rek tënk ko ngir waxtu wi. état bi yi nga xam te nii moom la jaam bi di jaar ngir mën a dem ci li ñuy wax accomplissement spirituel boobu, mu fexe ba réussir diggam ak boromam, mën a dem ba jeex ci boromam. kon borom xam-xam yi sufiyanke yu bari ñu ngi koy tënk ci lu mat juróom-benni poñ. ñu ngi koy tënk ci lu mat juróom-benni poñ. bi ci jiitu ñu ngi koy wax muraqaba, mooy prise de conscience. sànq maa ngi wax ni da ngay def introspection, muhasaba. sànq maa ngi wax ni moom dama bokk na ci levier yi ngay actionné, waaye boo ko actionné dana la indi ci nga def prise de conscience, yeewu ci na man mi ndekete am na lu mu manqué de. kon da lay daal di yee ci sa bopp, da lay daal di yee ci sa bopp. ñaareelu étape bi mooy tawba, muy tuub. tawba, tuub. kon jaam bi nga xam ni maanaam dem na ba def prise de conscience, dem ba xam ni moom daa sori boroomam, léegi lan moo koy war mooy mu war a dellu ci boroomam. ci lan? ci ab tub gu wér, ci ab tub gu dëggu. moo tax imaam Xasaali mi ngi wax ne maanaam tub gu dëggu nee na moom mooy jéego bi njëkk ci àgg ci leer. maanaam leeru yàlla ku ci bëgg a dem, imaam Xasaali day wax ne jéego bi njëkk bi nga war a seqi nee na mooy nga tub gu dëggu. tub gu dëggu nag nit ki li muy tub ci xolam la mbaa li muy tub ci ruuxam la, ngir lan? delluwaat ci boroomam ba mën koo jege. kon tuub googu dana sellal xolub jaam bi, te bu sellalee xolam rek kon voyage baa ngi tàmbali. li ñuy wax voyage boobu moom mi ngi tàmbali. kon ñettal ba mooy mujaahada, mu jaam bi xeex ba muy xeex boppam ci biiram, di xeex ak bakkanam, di xeex ay bëgg-bëggam, di xeex ak nafso. le Sëñ Tuubaa wax naan ñeenti noonu yi, nafs, hawa, dunya ak seytaan, mu ne ku leen fetal daane nga noonu yu mag ya. jum noonu la ko waxee de. waaw kay waay. kon ñeent yooya la, mu ne ku leen fetal daane nga noonu yu mag ya. kon jaam bi war naa fexe ba xeex ak loolu, muy bëgg-bëgg yi. bëgg-bëgg yi te bëgg-bëgg yooyu li ci bari jëmut ci yàlla, ndax jaam bi su demee ci yàlla benn bëgg-bëgg la am muy yàlla. waaye tant que yaa ngi ci àdduna bëgg-bëgg yi day bari lool. bu daanu beneen ñëw, bu daanu beneen ñëw, bu daanu beneen ñëw, kañ nga koy matal? kon da ngay wéy lap ci say bëgg-bëgg te du mat mukk. kon Cheikh Ahmadou Bamba day wax ne mu ne noon bi gën a doy waar nee na mooy bakkan. Sëñ Tuubaa loolu lay wax. Sëñ Tuubaa nee na noon bi gën a doy waar nee na mooy bakkan. mu ne boo ko daanee moom bakkan, nee na daan nga àdduna. nee na da ngay am ndam ci àdduna. nee na ku daan bakkan rek am nga ndam ci àdduna. Sëñ Tuubaa moom loolu la wax. léegi nag bu ñu war a xeex ak moom bakkan boobu ñu war a yar, foofu tam ñu taxaw ci moom, xam ko moom mooy kan ak nu mu mel ak ci yan niveau la nekk. ndax bakkan jàng nañ ci ne juróom-ñaari tolluwaay am na ko. bakkan am na juróom-ñaari tolluwaay. bi ci njëkk mooy nafsun amaara bisu, muy bakkan la boo xam ni moom bànneex rek la bëgg. sànq mbégte laa wax, waaye ñoo xam ne mbégte ak bànneex bokkul sax fu ñu koy yéege. mbégte ak bànneex bokkul. mbégte ruux a koy yëg,
te saa yu ko jaam bi xalaataatee day mel ni da koy yëgaat ci saa si saa yu xalaatee la ko joxoon mbégte mooma da koy yëgaat ci saa si mi ngi mel ni rek ngay déglu benn sikar ba mu dugg sa xol saa yoo toogaate di ko xalaataat yëgaat mbégte mooma waaye bànneex moom mbirum jëmm la xalaataat ko taxul nga yëgaat ko kon nafsu amara bi moom mooy koo xam ni moom mooy bakkan bi nga xam ni moom bànneex rek la bëgg moom noflaay rek la bëgg kooku nag mënta jural nit daara lu baax ndax ku ne xam na ne saay ren rek képp kuy dox ci noflaay doo am dara lu baax saay ren laa wax daw ma sax ci ay baatin mais saayir rek ku nanguta liggéey fii ci saayir mën naa am dara saayir tan rek ku bëgg dara da nga nangoo liggéey saayir tan ku bëgg dara mais doo bëgg noflaay tant que yaa ngi bëgg noflaay mënu goo am dara kon nafsu amara bisu mooy bakkan la bu doy waar boo xam ne jaam bu nekk war naa fexe góorgóorlu ba tàggoog moom kon moom mooy niveau bi njëkk mooy bi gën a suufe nag ñaareel ba mooy nafsun lawaama nafsun lawaama bakkan la boo xam ni moom daf lay delloo ci sa bopp di la wan say ëy bi bopp di la joxoñ sikki yi nekk ci yow bu dee ne yàlla may na la ak oyof nag di nga xam ni kon am na lu la warta amagoo ko ndax ku ami sikk defaru da laa war sikk moom fu mu nekk rek defaru taxaw na kooku mooy nafsun lawaama ñettal ba mooy nafsul milhima nafsul milhima moom mi ngi lay xirtal ci bëgg mbaax moom da lay tàmbalee xirtal ci bëgg lu baax nga jóge ca nga dem ci nafsul mutmainna kooku nag moom la yàlla woo si ñeneen ñëpp yàlla woowu leen yàlla ki mu woo ci boppam mooy nafsul mutmainna yaa ayyuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiyatan fa duxuli fi ibaadi wa duxuli janna yow borom bakkan bu dal bi mu ne dëppal dellu ci sa borom raadiyatan nga sant lool mardiyatan mu gërëm la fa duxuli fi ibaadi si ngay soog a bokk nag ci jaam ñi kon ndekete tànk jaam bi aggul ci dellu ci boromam nekkagul jaama bi yàlla mi def yàlla la rek ndax xam ne jaamu yàlla garaat la jaamu yàlla garaat la du nit moo koy def boppam déedéet yéen yàlla moom sallallahu alayhi wasallam sunu borom bu ko daan tagg ci ab baatu abdi la koy taggee baatu jaam abdi subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa kon tudd naa sell teg ki nga xam ni moo baaxa ab jaamam ab jaam la wax ab jaam foofu waxu fa rusul waxu fa nabi waaye jaam la wax abdi kon garaat bi gën a kawe ci kanam yàlla mooy jaam moo tax lu mu ca teg ba mu ne fa duxuli fi ibaadi lu mu wax wa duxuli janna kon ngërëm la day tàbbi sant nga yàlla gërëm na la boole na la ci jaamam yi texel na la kan moo am loolu nafsun mutmainna kon ndekete du ñëpp mën a dégg yàlla déedéet du it ñëpp mën a xam yàlla déedéet yenn saa yi nga gis nit mu mel ne ku du mooyu xam yàlla lool waaye déedéet dafa ak seegul rek si nafsun mutmainna boobu moom la amagul léegi dafay baax nag ñu yar ko yar bakkanam bu mu àgg élevé ko ba mu àgg ci nafsun mutmainna kookoo mën a dégg yàlla kookoo mën a dellu ci yàlla ndax nafsun amaara xalaatu la dellu ci yàlla ndax mënu ko sax di tax mooy setul yàlla ku setul du fa lu setul du fa dem nu mu ko waxee woon quraanul karim fi kitaabul maknuunin laa yamassuhu illal mutahharuuna c'est important mu ne alxuraanul karim bi nga xam ni dañ koo kastere dafa am lu am solo lu ñu war a bàyyi xel foofu dafa ne laa yamassuhu illal mutahharuuna doo ko mën a laal
lu dul ne da ngaa set doo ko mën la wax waxul ne bu ko laal te setoo de déedéet fii dafa am ñaar interdiction daa am incapacité am léegi nag bu laal te setoo dañ laa tere interdiction la waaye xam nañ ni téere bu tedd bii di alxuraan bii kayit gi su ma jógee di ko laal ndax set naa wala setuma man rek maa xam ndax am naa njàpp wala amuma ko man rek maa xam kenn mënu maa xool xam ndax am naa ko am déet te su ma jógee laal ko dinaa ko laal su ma ko bëggee laal rek laal ko set naa setuma yépp su ma ko bëggee laal ko kon kooku dañoo tere ne bul laal waaye déedéet yàlla moom fa may waxee te alxuraan damuy wax kooku bëgg ko laal taxul nga laal ko dane doo ko mën doo ko laal te setoo ku setul mënoo koo laal da ngay set wecc soog koo mën a laal kon alxuraan jooja daa baax jaam bi xam ko alxuraan karim la wax alxuraan ju tedd la ah dañ yaakaar ne yàlla ay mbiram day ñëw rek teg ko rek kum neex laal kum neex jël déedéet fii kitaabul maknuunin la wax laa yamassuhu illal mutahharuuna kon doo ko mën a laal mukk te setoo même boo ko bëggee doo ko mën set rek mooy tax nga jot ci kon nafsun mutmainna moom moo mën a àgg ci boobu niveau boo fa jógee da nga am nafsun raadiya mooy bakkan bi nga xam ne daa sant ndax kenn ku ne ci ñun bi nga demee fee seeti Cheikh Moussa mu xamal la lam la xamal wallaahi bi nga fa jógee sant nga lool bay dóori pooj sant moom sa xeetu cant mënoo ko natt fenn ndax la nga yëg ba nga juddoo ba bés bi nga koy yëg musuloo koo yëg mbégte ma nga ci am ba nga juddoo ba bés booba musuloo ko am kon yàlla ko xam rek sant ndax lan li nga xam li nga yëg da lay leer ni boo ko amatoon sa dund gi yëpp zéro la sa dund gi yëpp zéro la kon kooku mooy nafsun raadiya boo ci jógee dem si nafsun mardiya mooy bakkat bi nga xam ne suñu borom gërëm na ko gis nga àdduna bii li ñu fiy def yëpp ngërëmal yàlla képp lañ ciy sàkku ngërëmal yàlla képp lépp lu ngërëmal yàlla tàbbiwul zéro la baaxul amul njëriñ lépp lu mu mën a doon ngërëmal yàlla tàbbi ca mooy tax mu am njëriñ bu ci ngërëmal yàlla tàbbiwul rek njëriñ amu ca moo tax jaam bi ndax xam ne li muy sàkku yëpp bu ko yëgee ak bu ko yëgul ngërëmal yàlla képp la mag ñi nag dañ ko doon sàkku ñoom ci lépp Sëñ Tuubaa mës naa woo nit ne ko jottali ma nangam kooku yëkkati ko jox ko mu ne ko loo ca fas mu ne ko fasuma ca dara mu ne ko ñu njëkk ñi lii lañ leen rawee ñoom daawu yëkkati bant te duñ ci sàkku ngërëmal yàlla daawu yëkkati bant te ñoom duñu fas ngërëmal yàlla ci bant boobu ñu yëkkati mooy li Cheikh Moussa waxoon ne yéen ñi jàng kaay la ma leeral leen ko ci li ngeen jàng yéen ñi jàngul jox la ma seen xel mu sell ma xamal leen ko est-ce que gàcce ngaalaa ma Cheikh Moussa Imam Xazali nee na sunu borom jaam bi mu bëgg a teral daf lay xamal boppam te du la ko xamal ci ay téere waaye da la koy xamal ci leeru xol nga xam ko ci sa xol yëg ko lool mu la tàññ ci yow nga am ci yaqin bu wér te doo ko sikki sàkk kon juróom-benneelu étape bi mooy wusul mooy lan àgg ci yàlla xam yàlla mbir la waaye àgg ci yàlla it mbir la wax naa ko fi daaw su ma juubalee ne maarifa yaqin wusul dañ ne islam iman ihsan ñett ñëw mottali leen muy maarifa yaqin wusul ñett maye ko zikru fikru tawhid dafa naa daaw laa ko waxoon xaw ma daaw jég Cheikh Abdou daaw la woon xaw ma daaw jég waaw kon ihsan bi ñu bëgg pour mu am wusul day am kon jàmm bi day àgg ci yàlla ndax mën naa xam Cheikh Moussa mais xam ko bu baax fu ma ko gis xam ne mooma waaye bu nekkee fee ba nekk fii nekk ma ca moom tey jii su fekkonte nii
mbiskit yi mu def ci poosam wala beñe bi mu dugal ci poosam nii laa soxla ah su ma toogee fii du ma ko am ah Cheikh Mor foo ma dem ba ci moom mu génne beñe bi ci poosam jox ma kon dafa am dox sama digg ak moom kon su ma bëggee àgg ci moom damay jóg dox dem ba ci moom kon gis nga jaam bi diggante xam yàlla ak àgg ci yàlla danga ko xam dana ko leer waaye am na dox bu desaat bu mu war a dox ba àgg ci yàlla kon jeex gi foofu lay maanaam pour jeex gi mën a ne ndax loo àggul jeex ca mënta ne faaw jaam bi àgg ca loola ngir jeex gi mën a am moo kon wusool mooy juróom-benn étape bi kon processus bi ñii la tëddee ñu xamee ko noonu xam ni li njëkk mooy delluwaat ci sa bopp càmbar sa bopp mooy isaab sa bopp ñaareel bi mooy tuub gu dëggu delluwaat ci yàlla ñetteel bi mooy lan mooy jihaad nafs xeex ak sa bakkan yar sa bakkan kon ci gàttal yar sa bakkan ñeenteel bi mooy taskiya maanaam sellal fóot sa ruux ngir mu sell ci tudd yàlla gu bari ak dal gu bari ak teey gu bari juróomeel bi mooy maarifatu billaahi mooy xam yàlla juróom-benneel bi mooy wusul àgg ci yàlla kon nii la tëddee léegi nag processus bi du jeex amaana bu ñu ko toppee duñ ko jeexal te temps bi dina jeex kon dama koy gàttal foofu rek ñëw ci li nga xam ne ay signes yoo xam ni maanaam kuñ ko gis mën nañu jàpp ni kii kat moom am na accomplissement spirituel maanaam kooku dellu na ci boromam moom jeex na ci boromam signes yooyu kuñ ko gis mën nañoo jàpp loolu ci moom bu ci njëkk mooy day am sakina li ñu naan sakina mooy paix intérieure daf koy am day amuk dal gis nga ko maanaam signe bi njëkk ci nga xàmmee ku jeex ci boromam mooy sakina mooy paix intérieure boobu jàmm xol googu jàmm bi di am dal ko xol googu xolam day dal ndax c'est normal allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah kon ba mu saxalee zikrillah ci boppam jaadu na xolam dal moom mooy li jiitu kon ki nga xam ne dem na ba àgg foofu moom ruuxam dootul nekkati di ci jalt mbaa ci juti dootul ci nekkati ngir lan ndax dootul nekkati ci diggante baax ak bon déedéet dootul nekkati ci masamba mi daa baax ma demba mi baaxul ndax moom jóge na foofu ndax jàmm xol googu mu am ku mu tasal rek moom la lay jox nit du joxe lu mu amul waaye ki am jàmm xol waaye lu mu mën a joxe dalu xol googu lay joxe boo ko jegee sa tàmbalee daal yow te doo xam sax li tax wala ndeysaan dootu nekkati ci bëgg bañ déedéet day jóge foofu du fa nekkati kon Imam Xasaali wax na ci loolu mu ne ki nga xam ne moom xolam dal na nee na ci di fàttaliku yàlla tudd yàlla ba di tudd yàlla di ko fàttaliku ne da nga xam ne xolam dafa dal ci loolee nee na kooku nee na ñam na bànneexu àjjana yi fii ci àdduna nee na ñam na neexatu àjjana yi nee na moom tàmbali da ko ñam fii ci àdduna ci lan ci dal googu te muy dëgg gis nga jaam saa yoo xamee ni yëg na yàlla rek di yëg lu neex ci moom loo xam ni dara mënu ko remplacer te àjjana moom xanaa mooy ay wu jeex kooku du nekk da ci ay moom la wax ma ne bakkanam day dal dootu amati jalt ci ruuxam ndax lan xol bee dal mooy lan ruuxam moo dal man Imam Xasaali ne ki nga xam ne xolam dal na ci tudd yàlla ak di ko fàttaliku nee na kooku tàmbali naa ñam neexitu àjjana yi te li may sukkandiku ci loolu mooy nga xool par exemple Sëñ Tuubaa ba ko tubaab bi jël see ngir war koo yóbbu jamono jot doot na waar lool yéeme woon na lool
tey nag mën nga ko xool mu nduru lu yomb waaye jamono jooju lu yéeme woon la. ay at ci ginnaaw amaana am na politicien bu ñu bëggoon a faagaagal ba ay nitam xam ne dañ ko war a faagaagal nu ñu def génn jaay seen bakkan ay nit ñu bari faatu ngir mu mucc waaye suñu tubaab jamono jooju tubaab bee fi nekk am doole teg fi dooleem te kenn sañ ta wax te kii ñuy yóbbu maanaam ñi mu fi bàyyi ñoom ñi ngi am njort ni kii du ñëwaat ndax ña koy yóbbu kat dañ koy yóbboon pour sànq ko ndax fañ ko yóbbu ku ñu fa mës a yóbbu dikkaatoo kon loolu yéeme woon na allahu akbar yéeme woon na trop moo tax kon tey bu ñu koy def feet kon am na lu ñu comprendre nga xool ba ko gaa yi jëlee la ci sa biir yi mbokk yóbbu ne la coppet yóbbu yow cundum àndoo kenn gunge wala bu doon sama genre yi day amaana ñu tiit lool na dañ may sànki kon dañ may sànki nag moom danaa jéem a sàkk pexe waaye moom fekk ko ci dane asiru mal abraari hiina asiru wa zannal ida anni hunaaka asiru nee na moom yëg na ne jamono jooju ñoom la àndal waaye lii xanaa daluk xol rekk mën a maye lii ñu jël la war laa sànki yow nga yëg ni yaa ngi ànd ak saxaaba yi yow sécurité fii la mën a yem te loolu lu ko may na daluk xol kon si ñi nga xam ni dafay wane ni nit ak jeex na ci yàlla kon loolu daf cee bokk ñaaral ba mooy ñu ne saxoo tudd yàlla maanaam jaam bi nga xam ne moom dafa dem ba jeex ci boromam moo dafay saxoo tudd yàlla maanaam dañuy sax ci tudd yàlla maanaam tudd yàlla day nekk mbégte ci moom maanaam dundam gi lépp dafay nekk tudd yàlla buy dox buy wax buy nelaw lu mu mën a def rek day ngi tudd yàlla ñu gindeeku nag ñi xam yàlla xam nañ li may wax ñi xamul nag xamuñu waaye ñi xam yàlla xam nañ ne jaam bi mënta nekk fenn mbaa mu def lenn te du tudd yàlla tudd ko sax googu xam yàlla rek ko mën a may jaam moo tax ñu ne la naw mun xaale min xayrun mi ibaadi jaahilu ne lay borom xam-xam moo gën ki fanaane jaamu yàlla te xamut yàlla kon ndax ci nelaw la ak jaamu ndax ci nelaw la ak julli par exemple déedéet te ña koy def la kii di nelaw daa raw kay jëf ndax moom daa xam ki muy jëfal dem ba jeex ci moom ba mëntul nekk fent du ko tudd te tudd yàlla mooy jaamu yàlla waaye kii julli te xamut donte da koo fanaane la muy def baaxut ndax yow yaa baax ba noppi loo def mu baax yow yaa war a baax ba noppi soo baaxee loo def mu baax ndax sama loxo bii bu setee su ma laalee yére si abdu bii du tax waaye bu taxoon léegi këriñ bu ma koy laal muy tax kon ku setul loolu laal du set kon jaam bi daa war a fóotu moo gis nga kon fóotu gi ma doon wax sànq daa war a fóotu ba set mën a jaamu yàlla kon ñetteelu signe bi mooy zuhd mooy lan jaam bi fase àdduna dafay dumóoyu àdduna dumóoyu àdduna nag tekkiwul ne bul sol yére bu rafet mbaa bul set mbaa bul bëgg lu baax jotewul dara bëgg àdduna mooy lan nga bëgg jël àdduna def ko ci sa xol di bëgg loo xamante ni yàlla gërëmu ci dara loolu di bëgg àdduna di bëgg loo xam ne suñu borom gërëmu ci dara kooku yëpp àdduna la li yàlla gërëm rek a baax lu yàlla gërëmut baaxut moo tax kon mu ne nekkul ne da ngay bañ àdduna du àdduna ngay xarab déedéet neen li ngay xarab mooy maanaam bëgg gi nga ko bëgg ngay xarab du àdduna moo bon waaye bëgg gi ñuy bëgg àdduna moo bon bëgg gi ñu koy bëgg moo bon léegi nag loolu day jaam bi loolu bu fa tollee day dem ba amatul lenn loo xam ne dana ko am mu dugg ci xolam
ci loxoom rek lay yem ni ko bàñes doon waxee na yàlla may ñu alal waaye na yem suñuy loxo te suñu xol bi nga fees ko dell suñu xol yi mooy na nga ko fees dell waaye li ñu jox na yem suñuy loxo yàlla defal nu loolu kon loolu dafa di loo xam ni faw jàmm bi def ko moo tax Ibn Arabi day wax ne mu ne du àdduna nga war a xarab mu ne waaye jeex gi nga jeex ci moom nga war a xarab ndax jaam bi warta jeex ci lu dul yàlla warta jeex ci àdduna ci yàlla rek la war a jeex ndax nee na jeex gi ngay jeex ci àdduna neen daf lay tëree yëg ci sa borom Sëñ Tuubaa wax ci Masaalik fa man jurit kas fëlasi tadamana ñu talaxa dunya talaaxan bayana mu ne ko ku bëgg ñu wëñal secret bi di àgg ci yàlla xam yàlla mu ne da ngay fase àdduna fase gu biir faw da ngay du mooy àdduna da ngay fase àdduna fase gu biir léegi nag may laaj Cheikh Serigne ndax borom kër mën naa fase soxna sum takkul borom kër ndax mën naa fase soxna sum takkul déedéet ki nga takk rek nga mën a fase waa àdduna ki naan dama fase àdduna ah bari na ko naan dama fase àdduna fasewul àdduna daa yorul rek fasewul àdduna daa yorul rek waaye bu yorul léegi gis mu tàmbalee jublu àdduna kon àdduna ki ko mën a fase mooy ki ko am mel na jëriñ Assane mais suñu borom dénk àdduna lool mu won ko ginnaaw boo gisee mu doon Baay Faal mel ni ko bëggul dara te ak bëgg lu baax loolu nga fase àdduna waaye damay fase àdduna te yow amoo àdduna ñu ci bari dañoo ñàkk rek yoruñu de bu nu yoree rek nga gis ñu soppi ko ñu ci bari maag ñoo ma yem de ñu ci bari maag ñoo ma yem bu nu yoroon tuuti rek tàmbalee raar daayira du ñëwati daayira ndax dama fase àdduna fase wun dara àdduna leen fase ñu ci bari àdduna moo leen fase waaw ndax day ku tàmbalee yor as weccet rek du daayira sax du ñëwati boo xam ne la non xam nga rek bagage yi bari quoi temps yi xam nga temps yi rek xam nga bagage yi bari dama amul jot te pourtant bi nga ñàkk amoon nga jotu yàlla de waaye nga yor nga naan amatoo jotu yàlla loolu du trahison la mooy kooku dafa bëgg àdduna waaye yàlla day ñëw nanguwaat la joxe yëpp bàyyi la nga ngay xoole kon yooyu dafa mat di bàyyi xel bi ci topp mooy l'amour universel maanaam mahabba mooy mbëggeel gu daj loolu fudut fa yàlla jàmm mënu ko am fudut fa yàlla amu fa maanaam bëgg ñëpp amul xej ak seen xamul ne kii daa xees kii daa ñuul kii jullit la kii chrétien la kii juif la yàlla rek mën loolu kon ki jeex ci yàlla moom foofu lay taxaw day dem du maanaam day am bëgg gu daj bëgg goo xam ne ñëpp lay laal ni ko yàlla suñu borom amee di ko di defee jàmm bi loolu lay am mooy sa tamit universel la muy mahabba goo nga xam ne ñëpp lay bëgg gis nga jàmm bi bu nee ba toll foofu dootul xàmmeeti musulman chrétien juif tout ça là maanaam dafa jóge ci considération yooyu parce que yooyu yëpp c'est humain yooyu yëpp yëfi nit la yooyu noonu yëpp yëfi nit la parce que nit ñi ñoo ko organisé ah c'est juste une organisation humaine ah diine l'islam diine chrétien tout ça là c'est juste des organisations humaines yu fi nit ñi teg maanaam régir ko ak ay règles et tout mais yàlla moom xam li yéeme mooy yàlla dafa boole juif musulman chrétien ainsi de suite ainsi de suite ainsi de suite waaye léegi xoolal ñooñu ni ñu wuutee te moom mu boole leen téye ñoom kon war nañ xool li leen boole lan la moo tax da nga ñu naan la Dieu est amour yàlla mbëggeel la mooy mahabba googu gis nga bu jaam bi àggee ci jeex ci yàlla mahabba gi bu ko amee maanaam dafay jógee ci considération humaine waaye ci considération divine rek lay daal di nekk dafay jóge ci être humain dem ci être divin maanaam le niveau humain daf koy quitter waaye il va rejoindre le niveau divin maintenant il devient maintenant un être divin ndax lan yàlla jeex gi mu jeex ci moom ay tax maintenant il devient un être divin kon day bëgg ñëpp te yàlla tax
ndax boo xoolee ba ci biir da ngay xool ni musulman chrétien juif tout ça là maanaam ñoom ñëpp dafa am lu ñu bokk mooy la divinité ñoom ñoo ko bokk ba ci ki nga ne sax nu mu tuddati bouddhiste shinto maanaam bépp diine bu mu mën a doon ma ne bépp diine bu mu mën a doon bu mu ci mënti doon nag boo ko jëlee ñoom ñëpp ñoo am lu ñu bokk mooy la divinité ñoom ñëpp divinité lañ gëm te kenn ku nekk ci ñoom divinité bi nga gëm moom la sa moroom gëm tur yee bokk nag ak conception yi ni nga ko tuddee ak conception yi ñoo bokkul waaye divinité bi benn dong la sacralité bi benn dong la kii ni ma gëmee l'islam chrétien bi noonu la gëmee christianisme divinité bi mu gëm benn la sacralité bi benn la kon gëm-gëm gi benn la waaye tur yi ñoo wuute waaye ki nga xam dafa dem ba jeex ci yàlla moom xàmmeetul tur yi waaye solo si li leen ëmb moom loolu lay xàmmee muy leeru yàlla kon loolu dafay mat di bàyyi xel moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ne la nit ki bu fekkente ni nee na bëgg yàlla dafa fees ci xolam nee na dootu amati noonu Sëñ Tuubaa nee na kooku du amati noonu ki nga xam dafa dem ba bëgg yàlla fees ci xolam nee na mënatul am noonu ndax xamul tax mun doo fi gis keneen ba di ko def noonu ndax ki fi gis kenn rek la mooy yàlla boo xoolee moom nga gis fépp kenn rek nga fi gis te yàlla doo ko gis di ko bañ moo tax gis yàlla moo lay musal ndax dootoo gis ñaar kenn ngay gis te ku gis yàlla nag mënatoo bañ kenn mënatoo bedd kenn dootoo wax lu ñaaw ci kenn ndax dootoo sax jëw gis nga yu bari yaa ngi koy gis tey muy am maanaam ñàkk xam yàlla rek moo koy waral ndax ku xam yàlla mënatoo jëw nit ndax boo xoolee gis ni yàlla la gis ni yawa waaye koy jëw mënatoo jëw kenn doo ko tal sax ndax su boobaa tudd gi ngay tudd yàlla day doy sa lu wulis leneen kon loolu dafa am solo maanaam 5e signe bi mooy ixlaas ci turu daara ji muy ixlaas muy sell googu maanaam su boobaa jaam bi bu dee tollu foofu maanaam ay jëfam du bakkanam mu koy digal déedéet du ragal mooy tax déedéet waaye ci bëgg yàlla képp a tax mu di ko def ci sàkk ngërëmal yàlla képp a tax mu di ko def kon jaam boobu dafay doon yërmande ci ñëpp li suñu borom waxoon nit bi ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin yónni mu la du dul yërmande ci mbindeef yëpp waaye léegi ku nekk Muhammad léegi nooy def ak loolu dama ne ku di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónnante boobu gàllu solos mooy yërmande ji nga xam te ni moom nga doon ci mbindeef yëpp du mën a ñàkk kon dafay bokk ci li nga xam ni day tax nga oyof li ñuy wax humilité day tax nga am ko te yàlla daf la ko wax waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duuna jahri min al xawli ila axiril aaya del tudd sa borom ci sa bopp na ànd ak ragal ak toroxlu te bul doon ku waru kon gis nga bi nga tudd sa borom du ci biti waaye suñu borom daf laa delloowaat ci sa bopp xam ne lépp ci yow lay xewe liy baax ci yow lay baaxee liy yàqu ci yow lay yàqoo kon tudd ko mu delloowaat ci sa bopp mun na ànd ak ragal gi nag c'est pas une peur du peur nga xam nga ragal gi lan la maanaam nangul yàlla ba jëfee ndigalam nangoo bàyyi tereem loolu mooy ragal gi mu ne ak toroxlu gi mooy lan mooy suufeel sa ruux yëg suufe gi nga suufe ci kanam yàlla yëg suñu borom saa yu ko neexee ni mu la kaweelee saa yu ko neexee asfala saafiliin mu wàcce la ba nga bëgg a gën a suufe loolu lay tax jàmm bi mën di suufee boppam ci kanamu yàlla xam ne torox ci kanamu yàlla moo tax suñu borom yëkkati la wàcce sa bopp ci kanamu yàlla moo tax suñu borom yëkkati la
léegi nag jaam bi bu nee ba toll foofu maanaam dafay yëg l'être divin qui est en lui waaye buy jëf day jëfee humanité day jëfee yërmande boo ko seetloo sax da ngay dem ba yaakaar ne sax ku ñàkk fayda la mbaa ku ñàkk bopp la ndax day mel ni ku bëggul dara ndax yërmande ji mooy tax nga gis ku koy nax sax mu xam ne danga koy nax sax mu ànd ak yow ci nax yi loolu yombul de sama genre yi mënuñu ko de sama genre yi mënuñu ko kon loolu liggéey la kon dafa bokk ci yi nga xam ne danañ ca xàmmee ku jeex ci yàlla. ma ñëw ci signe bu mujj bi nga xam ni bokk na ci li tax ñu xàmmee ku jeex ci yàlla mooy tawxiid. ki jeex ci yàlla day am tawxiid da koy am waaye du takkalum de taaruf la ndax tawxiid ñaar la takkalum la ak taaruf bii kàddu la waaye bii dund la nee na nag kooku day am taaruf lay am tawxiidul taaruf moom lay am mooy dafay wéetal yàlla ci léppam waaye doon ci kàddu de waaye ci léppam day wéetal yàlla mu ne kon ki fa toll dootu gisati ñaar gisatu lu bari nee na day gis yàlla ci lépp di ko wéetal ci lépp kon taaruf jërëjëf Cheikh Moussa nag ndax daf ñu koo jox de ba ñeewatuñ ci kenn nag ku yàlla bind ñeewuñu la ci kon ñu bàyyi xel ni juróom-benn yooyu mooy yi nga xam ni buñ ko gisee ci nit mën nañoo njort ci moom ni kii kat ku am accomplissement spirituel la maanaam ku réussir diggam ak boromam la. kon li ñuy bàyyi xel nag mooy ñu xam ni yéene yi nan ko sellal waaye tamit nañu am li ñuy wax constance mooy maanaam tey nga weex suba nga ñuul ginnaaw suba nga bëla tey nga tàng suba nga sedd maanaam jaam bi day am constance maanaam day am melo maanaam day nekk ci leen loo xam ne maanaam boo ko toogoon 10 ans gisoo ko sax boo ko gisaatee doo ko laajte ngir lan la constance mooy tax gis nga ko léegi nag jaam bi dafay nekk koo xam ne dafay fuglu saa su ne day wéy di fuglu boppam kon léegi ñu xam ne accomplissement spirituel maanaam du processus la mais du benn état bu fixe boo xam ne jaam bi dafay taw rek ne man toog naa fi ak àgg naa fi jeex na déedéet maanaam processus perpétuel la processus bu continuer la processus bu sax la ndax yàlla amul fu mu yam dox ci yàlla du jeex sëñ Tuubaa nekk na ci ba jóge fi jeexal ci dundam te jeexalu ko Cheikh Moussa noonu ñeneen ak ñeneen noonu kon ñun pourquoi ñu war a jàpp ni lu am fu mu yamuwaay la amut yamuwaay am na tàmbali nag waaye yamuwaay amu ca kon loolu it mat naa bàyyi xel lool kon daal lañ jàpp ni daal maanaam jeex ci yàlla accomplissement spirituel boobu may wax jeex ci yàlla mbaa jàmm bi réussir diggam ak boromam na xam ne daal maanaam yoon la woo xam ni maanaam yoonu taqalikoo ak la yàlla gërëmul la fexe ba taqalikoo ak lépp lu yàlla gërëmul rek nga fexe taqalikoo loolu waaye yar sa bopp ci xam-xam ak lan ak bëgg yàlla sa bopp ci xam-xam maanaam xam yàlla ak bëgg yàlla ngir lan maanaam gis nga ki dem sax ba toll foofu maanaam dafay nekk xibla guy dund lay nekk te xibla jubluwaay la te xibla day nekk foo xam ne saa su nekk teewaayu suñu borom dañ ko fay yëg saa su nekk dañu yëg ci moom teewaayu suñu borom moo tax Cheikh Moussa Cissé ne la ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp ma yóbbu la ci yàlla ba nga yëg ko du la ko wax de yow yaay yëg ni yow yëg nga ci yàlla ñun ñi ñëpp kenn waxuñu yegg dañoo yegg ci yàlla de ñoo ko yëgal suñu bopp Cheikh Modou ñu ngi lay ziar bu baax kenn ku ne ba nga demee ba yegg ci yàlla wallaay ne wa Cheikh Moussa fi ma ne fan la yaa ñëw ren say mbokk am na lu ma yëg de ñu naan lan la ngay wax rek mel ni rajo buñ taal gars yi di jéem lu ne waaye mënuñ ci yow dara ñu ne waaye léegi mu bàyyi ko dina dof waaye ña doon wax ne di nga dof tey yaa leen di dimbali bu ñu amee soxla ci yow la ñuy ñëw wax la ko
bu mu mën a doon bu ñu amee lu leen jaaxal ci yow la ñuy ñëw wax la ko bu ñu tiitee ci yow la ñuy ñëw waaye dama ne waaye Cheikh Moussa lu ñu koy fayee lan lañ koy fayee lan mën du ko fay moo tax nañ ko ñaanal Cheikh Moussa yàlla fayal nu ko ñu xam ni maanaam voyage tukki bi gën a rëy mooy bi jëlee jàmbe ci boppam yóbbu ko ci boroomam bu mu tukki bi gën a rëy jàmbu nekk nag war na koo tukki te képp ku dund ba faatu te tukkiwul tukki boobu na xam ne dundam perte na ko te nag dara gënta yees dund ba faatu mu nekk zéro loolu li tubaab naan échec cuisant loolu c'est un échec cuisant amaana li ñu bëggoon wax bari na lool waaye waxtu wi dafa xat kon dañ koy gàttalu foofu di wax ne jàng jeexul saar waa jeex kon dañuy gàttalu foofu ba beneen saar rek ñu tàmbaliwaat beneen sant nañ yàlla bu baax nag ci lii mu ñu defal sant nañ yàlla bu baax ci lu ñu xamal boppam sant nañ yàlla bu baax ca bam ñu taseelee ak Cheikh Moussa naam gisuñu ko ci jëmm de waaye ñu ngi ci jamonoom de ndax jamono du dara lu dul lii rek nag leeru yàlla mooy jamono mooy suñu borom da bu leen ngañ jamono ndax mooy jamono kon nag santaat yàlla bu baax moom mi ñu may fekke ba sampaat bés bi te kenn manqué wul bu ko neexoon duñu fi bàyyi bañ koy sampaat bu ko neexoon mu bàyyi fi te duñu jox lu ñu ci def mbaa duñu jox kattan mbaa duñu jox koom mun ci def waaye lépp defal nañu ko kon alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant bu baax di siyaar suñu kilifa yëpp te di leen tuubal nag lu ci jub ngeen xam ne seen liggéey la lu ci dëng nag ngeen xam ni man mii maa dugg ci lu ma xamul waaye li ngeen ma jox de lu mat sëkk la yal na yàlla taxaw bu baax a baax a baax a baax yal na yàlla fayal nu Cheikh Moussa ñu sant yàlla bu baax di sant tey ñaanal waa daara ji bu baax a baax a baax ndax famille la ñaanal Cheikh Moussa Joxaane mi ko jiite suñu borom gën ko teg loxo teg na ko loxo ba pare nag moo tax ma ne suñu borom gën koo teg loxo ndax teg na ko loxo ndax li mu jiite yombul jiite mbir mu dox nii te aw yoon ku ñëw ku ne yëg ci sa bopp loolu jiite gu mat la te loolu yàlla taxaw bu baax a baax a baax yàlla sàmm daara ji sàmm mbokk taalibe yëpp waaxir daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jaxana allah min alladina daawu firata alhina subhana rabbika ma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bak Cheikh Moussa